waaw waaw joxal boo séeréer marchandise bi mu teg ko ci saret bi mu dax fas bi mu indi ko. asalaamaaleykum. waaw kii lu ko dal xanaa doo dégg sa nopp yi lu ci nekk joxal boo séeréer marchandise bi mu yàq ko ci saret bi mu indi ko. waa Pulo xanaa boo wuy téléphone ba client yi nga war a mën a jaay nag. yow doo noppi yaa ngi ñëw fii gis mooy wax téléphone doo noppi nga tëj sa gémmiñ ba mu pare nga wax ma loo jënd ak sa gàttaay bii ngay mel ni pot meew xoolal sax ma koy wax pot meew yow kii jabaru kiri kii la yow laay la waa koñ bi ka asalaamaaleykum Pulo suma waa ji nam naa la de waa boo séeréer bii lan lay def nii waa boo séeréer ara suma marchandise bi foofu dugal waa boo séeréer yow lan moo la dal ñetti fan bali tati maa ngi toog fii di kaar suma marchandise bi Pulo dig ma jégal de ray ma dama ko fàtte du pompiteer ak soble nga waxoon waaw kay yaa ngi tey ñetti fan ak nii sum client ñëw di laaj pompiteer soble sóoraale jonge tomate mun ma si gis dara maa ngi jégalu de dama ko fàtte woon xaaral ma dem jëli ko yow suma xarit nga bul mer di nga ko fàtte kay yow mii di nga ko fàtte yow boo séeréer taloo dara ndax topp dokaan bi bàyyi kale yi jigéen ñi boo leen toppee doo mën a liggéey li nga war a liggéey bàyyi leen accube Pulo yaa ngi dugg ci yu bokkul ci waxtaan nag bul ma tooñ de danga maa musa gis ma wax ak xale Ndakaaru yi man dama yor sama soxna su ñuul su rafet mu ngi dëkk ba di ma xaar may yónnee di ko jox man nekkuma ci yooyu de Pulo man yomb man ni nga ko foogee kenn du ma gaaw a dugg kooku mu naan yombum yow yaa raw yi ridu may ga dangay fel rek dugg mu naan yombuma di aaral ridu may ga dangay fel boo taxawee sax dangay gis biir Pulo dangaa jum kan ngay wax ridu may ga barki yàlla barki pape soo ma waxatee ridu may ga dinaa la fekk ci biir ñu jëflante ko yow ya boo ma sax yow kam mu naan mu fekk ci biir boutique bi man du mu booy Café Touba de man du mu booy taw ni wala booy tapet yii de maa ni ridu may ga laa wax waa koñ bi génn leen booy séeréer mooy ridu may ga maa ko wax ku ko song dugg ku ko seen dugg maa ko wax aan woni ridu may ga faa toog man Café Touba bi dama koy jaay nii en attendant mais sama famille ñëpp a ngi New York City États-Unis laa lay yóbbu je t'aime mon bébé t'es ma raison de vivre kanam jigéen bi xaw Aïcha xaw ma koolal fi wuyu ma kamal ni lépp lu mu la wax day fen dokaanu la yow kese jigéen bu nekk fii lii la lay def mu jox la café bi yóbbu nga naan mu bon loolu si kol bi ay gel yu bëri la am 13 gel kam naa leen présenté ma leen may wax muy fen naan sumu famille Canada la ñàkk kaw États-Unis yow su bàyyi mu ngi dëkk bi di bay jaxadoog ñam bi di keekam mairie bi impôt nga nekk fii naa États-Unis waala la nekk asalaamaaleykum Pulo naa def. kii kan la Aïcha la gasel waay Aïcha kewel mu ngi noonu nan nga def maa ngi fi Pulo mais naka jaay bi. alhamdulilah ñu ngi si jàmm Aïcha waay la gasel tay Coca Cola lan ngay jënd mu jaay la waxal jënduma di Pulo mais ana ndigal moom laa soxla woon. kan ngay seet booy Café Touba waaw xanaa xëy siwul tey. est-ce que fóotiwul kab bi booy Aïcha yow lan moo tax nga tuuti bët lan moo tax nga toog booy Café Touba bi lan la lu kew koo xam ne amul kaalis bëgg doxaan te boo ko fekkee du sangu kab bi ni mu tilimee noonu la yaram bi tilimee ni nga koy gisee noonu day toog 6 jours di sangu keeñ la def bu la jegee nii di la moo tax naan suma sax kafeem ñii naan dem leen yërëm du sangu ba buuf te taab Pulo yaa ngi tooñ de ndigal bu fi nekkoon li nga wax yëpp doo ko wax. tooñu mu dégg laa wax booy bu Café Touba bu fi nekkoon mu wax ko du sangu dafa keeñ comme béy bu góor bu am 3 ans kam bu tëboo rek day keeñ xoolal rek ni nga jekkee ak tur bi nu mu nekkee bàyyi ko nga ñëw mu takkal la jox la ñaareel mu may la kër ak 5 nag nga déparé ko muy naan soow bi nga def production soow. pare nga. nga ni bii daal. ma ne ndax pare nga li ngay wax. waaw pare na dokaan naa la pare joxe naa sumay moo dafa kaar nga cëpp rek cëppal. déet laaju ma la. kay nga wax laaju mun taxawal. kool ko nag ak taat yu baax yi muy mel éléphant bu jigéen bu am 6 mois bi soog a judd ay kala bi cay kaatam yi dina mu ray maa waram